dikk nañ ak yéen ci seen bind bu bees mu jëm ci family members maanaam turu ñi nga xam ni ñoo nekk ci famille bu ne boo juróon famille bi maanaam seen waa kër nga bëgg a wax sama baay sama yaay sama rakk bu góor sama rakk bu jigéen sama maanaam soxna wala kiy wax góor gi maanaam jëkkër jabar etc yooyu mooy yi nga xamante ni si ni moom lañ fas yéene ñëw leeral ko tey kon ay waat la lu yëm ci ay ci seen waa kër yoo xam ne bu ci nekk danga ko war a mokkal xàmmee ko bu ko defee nga mën di ko jëfandikoo saa yooy wax ñu ñëw ci bu njëkk bi wet gi nii day féete nii mooy wetu góor gi ci des mooy wetu ñi nga xam ne ay jigéen lañ boo ne father bi mu jàkkaarlool mooy mother ok father my father gis nga mooy sama baay my mother mooy sama yaay ok son gis niñ koy liiree duñu sonde sun ok day mel ne jant bi xam nga jant bi ñu ngi koy ci anglais mooy sun waaye niñ koy bindee mu bokkul sun lay doon mais fii nii son waaye nag ñoo bokk ni nga xam noonu lañ koy tuddee mais bokkuñu dañ leen ni seen maanaam son mooy doom bu góor ok daughter mooy doom bu jigéen kon gis nga fils ak fille brother mooy frère ok sister mooy rakk bu jigéen maanaam rakk bu góor ak rakk bu jigéen husband mooy boroom kër wife mooy soxna ok maanaam jabar sa jabar ak sa jëkkër husband wife ok kon yooyu mooy yi aju ci yi nga xam ne moom nga jëkkër war a xam ñu ñëw ci yi nga xam ni dafa jéggi yooyu lu ci mel ne boo jëloon ci wàllu father gi man ngaa wax ni grandfather am na ci yoo xam ne day répété wu day ñëwaat grandfather mooy maam ok grandmother mooy maam bu jigéen ok gis nga father mooy baay moo tax man la grandfather mother mooy yaay moo tax man la grandmother ok son mooy doom bu góor daughter ok daughter mooy doom bu jigéen loolu waxoon nañ ko grandson mooy lu tuddee petit fils maanaam mooy sët bu góor grandson granddaughter mooy sët bu jigéen ok great grandson mooy sëtaat bu góor great grandson ok comme kii nii grandfather bii nii maanaam bu nekkee father ok son bii nii bu amaatoon beneen doom kooku day nekk great grandson ci kii nii granddaughter kon leer na great granddaughter mooy maanaam sëtaat daal sëtaat bu baax a baax mooy bu nekkee father maanaam baay bi doomaatam kooku noonu lañu tuddee great granddaughter ok yooyu mooy yenn ci yi nga xamante ne si mënta ñàkk la ci liñ tuddee family members ñu fàttali leen rek ni dañ leen di jox yenn rek ci waat yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci ñi nekk ci kër gi waaye du yëpp lañuy joxe am na ci yoo xam ni dinañ ci ñëwaat xëy na ci yeneeni jamono ngir ni rek dañoo nekk ci niveau bu njëkk bi maanaam tolluwaay bu njëkk bi nga xam ni dana ñëwaat ñu gën koo xóotal bu baax a baax a baax gis nga fii nii gis nga uncle mooy nijaay ok mooy maanaam bu nekkee nijaay fii nii ci anglais mooy ki nga xamante ni si ni maanaam sa rakku papa wala sa rakku yaay ak sa rakku yaay comme ci mën a doon rek kooku nijaay lañ koy tuddee bu nekkee ci wolof xam nga am nga nijaay am nga baay tax ndax bu nekkee sa rakku baay tax nga koy tuddee bu nekkee sa rakku yaay nga tuddee ko nijaay waaye bu nekkee ci anglais moom ñaar yëpp uncle
la koy tuddee uncle. ok niki noonu tamit aunt moom bu nekkee ci comme ni ki nga xam ne moom lañ koy waxee ñun maanaam mooy yaay bu ndaw mooy day mel rek mooy sa rakku yaay ci wolof moom ngay tuddee tànta sa rakku yaay waaye bu nekkee fii nag moom mooy mën naa nekk yow ki nga xamante ne si ni maanaam moom nga mooy sa rakku yaay mën nga ko firee loolu ant sa rakku yaay waaye day nekk bu jigéen wala sa rakku papa bu jigéen kon daal fi ngay waxee nijaay ak fi ngay waxee tànta moom foofu uncle ak aunt lay doon. cousin mooy cousin rek moom mooy sa doomi nijaay wala sa doomi tànta ok xam nga wolof amul bàjjan moom foofu wolof am na bàjjan mais anglais moom ñëpp rek aunt la leen woowee bu dee sa doomi nijaay wala sa doomi bàjjan wala sa doomi tànta yooyu yëpp mën nga tuddee cousin mais bàyyil xel bu baax ci niñ koy tuddee du cousin de du cousine cousin ok cousin you are my cousin yow yaay sama cousin nephew moom mooy li ñu tuddee jarbaat bu góor ok comme yow maanaam man sama frère sama rakk bu amee doomam jooju noonu jarbaat la ci man bu nekkee góor la ma tuddee ko nephew ok su nekkee jigéen la ma ne ko niece kon jarbaat bu góor ak jarbaat bu jigéen nephew ok kon yi moo nekkoon seeni bindu tey dafa jëm rek ci yenn ci liñ tuddee family members waat yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci sa famille muy yu am solo bu ci nekk nag boo koy jëfandikoo mën nga ko jëfandikoo ak verbe to be bi nga xam ni des na ko jàng ngir mën ngaa wax ni you are my uncle yow yaay sama nijaay he is my aunt she is my aunt you are my cousin ok noo leen jaajëfal ci teewlu gi jërë ngeen jëf di sàkku ci yéen ngeen bindu ci seen chaîne YouTube bi jàng anglais ci wolof te it leen di fàtt